بسم الإله ينمو بلا ولا انتهاء. Kuréel Vision li si bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné. وليهب في كل شيء نفعا مع هداك والتهب للرفعا يا ربنا بسورة الماعون وجه لغير درر الملعون يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمن الحياة وأجور كسري يا ربنا وجه لغير الكافرين بلا مضرة بحق الكافرون وارث يا بديع أنت الباقي لك الأراضي السبع كالطباقي صل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه واجعل حروف ظن اسم للخيرات من غير الظروف واجعل بي ظن اسمك الخيرات جميعها يا مبقي الميرات بسورة النصر وتبت كفاه أفئدة الحساد والأكفاه إلى سوى النحو وبالإخلاص جد لي إلى الجنات وبالإخلاص رشيد يا صبور سل بالسلام على الذي فا بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال ولتكفني بحق سورة الفلق وسورة الناس الأذى يا من خلق واكتب له صلى عليه بسلام في آله وصحبه باقي السلام بكل حرف من تين حروف بشارة يمو بها معروف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ردت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وحناني وأكرم بي ربا. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi tax nu tal ko bu ngeen gisee lii gis sunu toogaay bi ak Serigne Fallou Thiam Nooru Daarayni xasida yooyu mu yëkkati xam ni sunu bis mag bi nga xam ni moom la ñuy faral di def saa su ne di ci woo jullitu yàlla yi moom moo ñëw muy le 25 décembre ñu sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ci delloo njëkkal sunu jàmbaar ji maam Cheikh Issa borom njenne waaye bis bi mu nekk bis boo xam ni dañu ci fàttali sunu wayjur waaye di ci fàttali way dawlu yi di leen ci fàttali ko di leen ci ñaanal macha allah nag fii nu koy defee tey jii di Saint-Prime bu ñu waxee Saint-Prime wax DG Mboup El Hadji Ndiaga Mboup moom Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng moom Serigne Fallou moom Cheikhul Khadim muy kenn ci sunu jëmm yi di nit ku baax di taalibe boo xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul rek la gëm moom la doyloo moom la wóolu moom la yaakaar ñu di ko ci sargal ci bis bi nga xam ni moom la ñuy def muy le 25 décembre di ko ci sargal ndax moom day sunu ndijaay di sunu kilifa di sunu lépp di koo xam ni fu muy dem yóbbu Abdou lu muy def yóbbu Abdou lu muy waxtaan ak nun di kenn ci sunu jëmm yi ndax damay wax ne moom pare la à vie moom pare la à vie ci bis bi nga xam ne ci la ñuy sant Sëñ Tuubaa ndax ñun amuñu bis bu gën a màgg bis bii li may faral di wax rek na bis bii képp koo xam ni rek sargal naa la ci baa ma tuddee la ci attal naa laa tuddee doom ndax bis la boo xam ne bis bi ma fonk la di ko def saa su ne di ci sant Sëñ Tuubaa li war a sant Sëñ Tuubaa nag mooy sëriñ bi danoo defal loo xam ni mënuñu koo fay ci àdduna mënuñu koo fay àllaaxira li nu war mooy nekk ci ay ndigalam bàyyi ay tereem saa su ne di ko sant lu nu am jox Sëñ Tuubaa lu nu jur tuddee Sëñ Tuubaa moom moo waral ñu woote bis bi incha allah rabbi dinañu xëy jàng ci ay kaamin mais ni Sëñ Fall tàmbali na ko mooy yaasin yi nga xam ni moom lay def
41 yaasin def naa lim ci jàng kenn xamu nu mu toll jàng nay xasida yi Nuuru Daarayni Wakaana Haqqan ak yeneen yu bari ci ay lim yu bari yoo xam ni tàmbali na ko bis bi kon bis bi mu mel ni bu ndee ba àgg ba ci bis bi it dinañ ci jàng juróom-ñeenti kaamil ndax am na ñoo xam ne dañ leen di fàttaliku ci bis bi incha allahu rabbi bis bi nag bu ñu demee ba toll ci incha allah diggante tàkkusaan ba timis dañuy def ngont maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dinañ fa def Sam Fall Serigne Moussa Ndiaye Sikurullah mu Serigne Naar dina fa sikkar moom tamit bu ñu demee ba timis bi ñu ñaan daal di tàmbali nag beneen programme bi jàngutu xasida yi dinañ fa jàng waa kuréel Miftaahul Xuyóor dinañ fa yëkkati xasaayit dinañ fa durus ndax seen guddi àjjuma foofu la ñu ko indi ci bis ba durus fa ay xasida jàng fa alxuraan kuréel bu ñu noppee yéen mbokki taalibe yi mbokki jànkar yi dinañu fa jàng waaye li nga xam ne moom moo officiel mooy Serigne Fallou Thiam mii toog ubbi njàng mi dina fa jàng njàngu xasaayit muy yaatu incha allahu rabbi Serigne Papa Diop kazalika dina fa jàng njàng mu yaatu bu noppee incha allahu rabbi ñu def cérémonie officielle muy sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu woo ci bis bi ku mel ne El Hadji Ndiaga Mboup mi nga xam ne dañ koy sargal ci bis bi dina teew ak mboolem ñi nga xam ne yëgal nañ leen bis bi ñu am ci ay cër la présidente Ndimbal Jaboor Ajaratu Ako Ndiaye dina ñëw ci bis bi soxna Aïda Saliou Ajaratu soxna Aïda Saliou dina ci teew incha allahu rabbi Cheikh Mouhamadou Diop moom Serigne Moustapha Saliou dina teew ci bis bi Lëyloo di sunu xarit di PDG Fadel Tissu moom it dina teew ci bis bi Serigne Abdou Karim Touré kennal Sëñ Touba moom it mu ngi waaj dina teew ci bis bi Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi gi mu ngi waaj dina teew ci bis bi Seydina Aline Touré dina teew ci bis bi moom it mu ngi waaj ak mboolem ay mbokkam ak i xaritam Serigne Cheikh Diop xéwal moom Serigne Fallou Mbacke docteur moo ngi waajal dina teew ci bis bi Serigne Djili Kanji borom leer yi moom it mu ngi waajal al imam 644 Mohamed Fall mu ngi waajal mu ngi dina teew ci bis bi moom tamit El Hadji Mar Ndaw moom tamit dina teew ci bis bi Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye dernier Cheikh moom Serigne Fallou Mbacke docteur moom dina ci teew boo gisee nag ma ne dernier Cheikh nag moom damay estimé ndax moom sama xarit la moom sama diggante ak moom dafa yàgg boobu seexalaguñ ko dafa yàgg moom it dina teew ci bis bi daal bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn woo na ñëpp Serigne Cheikh Coro bu Mbàkke Kajoor moom Serigne Bassirou Khoudia Dieng dina ci teew Serigne Lamine Mbaye Gaynde Baara moom it mu ngi waaj bis bi su ngeen gisee nag ñuy woote di lim seeni tur danoo bokk ci sunu jëmm yi ñuy sunu ay xarit ñu yàgg jëflante te ñun amuñu lu bis bii ni ko déjà di ko waxee El Hadji Ndiaga Mboup mooy ngénteew ma ceetu ma bis yi ma am yëpp Sëñ Tuubaa ko moom moo waral bis bii rek ci la ñuy woote kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bu baax a baax maam Lamp Seen fàgguteefu Cheikh Mamadou Lamine Baara moom it ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax sunu xarit la di jóge ba Cuuru Sek ca watu kokki moom it mu ngi waajal soxna Xadi Ngom moom it ñu ngi koy fàttali bis bi soxna Ami Jenn sama sang bu baax boobu ñu ngi koy fàttali bis bi ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ni pare nga marraine soxna Awa Mboup soxna Asutal di sama doom di sama xarit moom it ñu ngi koy fàttali bis bi bu baax a baax mboolem koo xam ne rek tuddi nañ la bis bi ñu ngi lay fàttali bis bi te xam ne amuñu lu bis bi ñuy sant Sëñ Tuubaa di ci delloo njëkkal maam Cheikh Issa Diène Bintu Xadam la diva création ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy xaar Balla Diaw al amin création moom it ñu ngi koy xaar ci bis bi waaye na ngeen xam ne El Hadji Ndiaga Mboup mi daal buñ ko jëlee teg ko ci loxoom na leen leer ni yéen ñëpp jot ngeen ci di ci woo Serigne Abdourahmane bu baax a baax moom Serigne Modou Bousso Dieng sunu Serigne la sunu kilifa la sunu lépp la màggal Sëñ Tuubaa gi ca këram lay nekk di ko ànd ak El Hadji Ndiaga Mboup muy ku baax Kazu Rajab biir ku may seet maa ngi ca kër Serigne Abdourahmane Mbacke muy koo xam ne du denc di ñu ñaanal rawatina communication bii ñu yëngu moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tam ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam Serigne Makhtar Ndiaye moom Serigne Saliou Touré ñu ngi koy woo ci bis bi Serigne Abdourahmane ambassadeur de la paix di sama mag di sama xarit di nit ku baax nga xam ne at bu jot mbubb mi may sol ci bis bi
moom moo ma koy jox teg ci xéewal yu bari moom it maa ngi ko ciy woo bis bi nag dama ci rendre hommage Serigne Issa Touré am ni mu ngi fi jógee rek bu yàggul dara dañ ko ci rendre hommage di ko ci ñaanal di ci rendre hommage Serigne Moustapha moom Serigne Saliou dañ ciy rendre hommage di ci rendre hommage merci la di sunu yaay nekk ba Touba nga xam ne doomam Ndey Ngom ci marraine yi la bokk moom it dañ ko ci rendre hommage sunu yaay Anta Sarr dañ koy rendre hommage si bis bi Serigne Bassirou Touré moom Serigne Abdou Karim Touré mu mag ma di wajuru ma Abdou Karim Touré mii kennal Sëñ Touba moom it dañu koy rendre hommage ci bis bi kon mu ngi noonu Baye Iliman Seck kazalika Baye Ousseynou Sène ñoom ñëpp dañ leen di rendre hommage ñu nekkoon fi doon suñu kilifa di ànd ak ñun ci liggéey Sëñ Touba bi sunu borom dogal li muy dogal ñu bàyyi ko fi kon ci sunu bis yi rek la ñu mën a am ngir fàttali leen ci jàngaleen ay kaamil ñaanal leen sunu borom jéggal leen te teeru leen ci àjjana yi gën a kawe kon El Hadj Ndiaga Mboup moom Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng moom Serigne Fallou Cheikhul Khadim ci barabam la ñu ñëw fii ci bureau bi Saint-Prime Immo di nga xam ne wàllu agence immobilière bi fii daal la nekk seen immigration mu ngi tamit ci agence bi seen pip mu ngi fii ci agence bi mu nekk jëmm joo xam ne jëmm ju baax la ku nuy jàppale la ku nuy taxaw la kon El Hadj kàddu gi yow lañ koy jox bis bii la ñu am amuñu ci ñaar amuñu ñett ñun yow la ñu am réew mépp yow la ñu féetale moo waral lii bi nu ko waree defit man leen fii la ñu koy defee ci sa bureau bii wane na ñun yow la ñu am wane na ñun yaay sunu kilifa wane na ñun yow la ñu fonk yow la ñu jiital ci lépp jiitaloonu kenn mujjale ci ginnaaw yow la ñu jiital ci lépp muy bis bi ak lu mu mën a doon kon ñu ngi lay sant di la gërëm ndax mbooleem lu ñu mës a nekk seetaanoon ci yaa ngi ci taxaw ci biir ak ci biti di nu bàyyi xel jëm defal ay teraanga yoo xam ne sax daf nuy bett kon mënuñu dul sant la gërëm la ñaanal la ci dara ji Sëñ Touba sunu borom defal la lu kawe sax njort agence immobilière bi mu dem ba nga bokk ci agence yi gën a kawe ci agence yi sëriñ bi boole la ci milliardaire Sëñ Touba yi dara nag gënuñ ñoo dàqalati fulkul maçon bii nga xam ni moom la ñuy def ci kaw liggéey sa kër ba mu àgg def ci kër Sëñ Touba def ci alal ju bari te xeeb ko yama ji nga woote ci fulkul maçon koor gu jot nga di ko def di ci liggéeyal Sëñ Touba li nga ma wax démb rek na bise bi day yokk waaye du wàññeeku na ma mboolem lu may def ci liggéey Sëñ Touba bu ñëwee rek dama koy yokk waaye du ma ko wàññi kon ñu ngi lay kalaame ak Sëñ Touba mi nga xam ne amuñu ku dul moom mu fayal ñu la bis baa ngi noonu sa bis la dañu la ci sargal incha allahu rabbi te bu ne ba àgg ci ba toog ci baas bi réew mi dinañ xam ne ni yow dañ lay sargal ci bis bi kon nag képp koo xam ne rek fàcc nañu ko dañu xam ni doomu aadama moo matadi rek waaye bu suñu yéene moo doon tudd ñëpp di woo ñëpp nag képp kuy sama soppe sama xarit sama am di jàmm waa Cambérène ndax dama ci rendre hommage Serif Ousseynou Laye waa Cambérène bàyyiwuma kenn yëmbal bàyyiwuma kenn waa Tivaouane sama yaay ak kër gi samay soxna ñëpp bàyyiwuma kenn Baye Cheikh Gueye Mbour bàyyiwuma kenn waa Kayar dem naa fa bàyyiwuma kenn maa ngi leen di woo waa kër Abdou Ndoye waa Bayax waa Béer bàyyiwuma fenn waa Thiès Tëngéej sama ëttu kër maam yi bàyyiwuma fenn yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bii nga xam ne ci lay sant Sëñ Touba Pikine nag fépp fi bàyyiwuma fenn bàyyiwuma ñen boo demee ñu jox kàddu gi rek le DG El Hadj Ndiaga Mboup borom Saint-Prime. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay di nuyu Abdou Dieng Serigne Fallou Mamadou di leen xamal ni kontaan nañ bu baax a baax si seen teewaay di ñaan bis bi ngeen def de Sëñ Touba rek tax yal nañu si dajeek ngërëmam barki Cheikh Issa Dieng ba ngeen am ci lu raw seen jort waaw fii moom liggéey Sëriñ Touba rek a fi ne waaw leneen amu fi amul tamit lu ko ëpp solo donc yal nañu si dajeek ngërëmu sëriñ bi barki Sëñ Fall barki Sëñ Saliou kontaan nañ bu baax a baax incha allah azim maa ngi profité occasion bi invité waa Saint-Prime yëpp ñu ñëw teew jëmmal bis bi invité fi mu dëkk waa Thiaroye Gare yëpp waa Cité Safko incha allah dina ñëw
ànd ak yéen di sant Serigne Touba di ñaan lépp lu leen ci wut rek ci tawféex yal na ngeen ci dajeek lu raw seen jort barke sëñ Saliou barke sëñ Fallou barke sëñ Fallou barke sëñ Saliou jërëjëf. bis bi nag le 25 décembre la ñu ngi koy defee fii ci Yeumbeul route de Boune en face tableau orange bi soo rombee rek arrêt Fadlaw be moom moo ci topp foofu la ñu koy defee wax nañ programme bi mooy tàkkusaan la ngontu maam Cheikh Rafal bi di tàmbali ndax dañu ci rendre hommage Serigne Babacar Mbaw borom ndéem mi nga xam ni moom la sëñ Cheikh Jëmba Fall joxoon liggéeyu Mbàkke Kajoor bi ba ñu inauguré ko bu yàggul mu jóge fi ñu ko ci rendre hommage waaye mbooleem njabootu maam Cheikh Rafal ji moo xam ñi nekk fii ñi nekk Touba fu ñu mën a nekk woo nañ leen mbooleem waa kër maam Cheikh Issa Diène yëpp sëriñ Abdou Salam Diène tàmbalee ko ci moom li sama wasila li sama yaakaar tey ak ëllëg moom sëriñ Mbàkke Marema moom sëriñ Baara Diène moom Cheikh Issa borom Diène moom laa ci jiital ak mbooleem ak njabootam mbooleem ku nekk Diène rek bàyyiwuma la ci ngontu maam Cheikh Rafal bi bëgg naa mbooleem Baye Fall yi Sam Fall bi na ñëpp ñëw na fees maa ngi ciy woo ñëpp bis bi nag bu sëriñ Fallou Thiam jàngee ba noppi sëriñ Góoru Joom incha allah borom xayaarul alamin le chanteur du peuple dina ñëw taxaw béggal ñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal Chérif Tabala ak layloo mi nga xam ne mooy ménagère beeg ñëpp kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan képp ku ci teew yal na la sëriñ bi fayal boppam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismil ilaahi yanmulu ay Corel Vision li site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir abonné